George fexe yootu kañoor di raw kenn. mbokki internet Baol TV Paul mu ngi leen di ziaraat di leen nuyu di leen jaajëfal ñu ngi fii ci géej gi seet si ndaanaan muy champion di Sokh xale bi nga xamante ne ci victoire la jógee war a tase ak Gamou Gueye ne woon naa leen su ma jógee ci Gamou Gueye damay mbartalu ci Sokh ñu war a dajee le 15 mars incha allah fee ci arène nationale loolu nee naa leen dina neex dina yëngu te du doon loo xam ne du yomb laaj naa Gamou Gueye ndax boo tëddee di nga nelaw munoo ba yàndoo ma ñëw jàkkaarloog Sokh dama koy laaj ak ba xam moom it bu tëddee ba xam mu ngi nelaw xalaatul dara ci combat bi Sokh maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax di sant bu baax santaat bu baax di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di sant sama wasi la ginnaaw yàlla ak yonent bi sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di ñaanal sama baay Mouride Mbaye yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram di ko ñaanal bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf di ñaanal waa kër Serigne Touba yëpp di ñaanal waa kër Mame Baye di ñaanal waa kër Cheikh Tidiane di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ci barki yonent bi jaajëf. te fi ma la doon fekk ak fi ma la fekk bokkul maa ngi la fekk géej gars yi di contact Sokh dafa ñëw tàngal yaramam wala da nga doon contact ak gars yi. non ñun fii lañ juddoo yaroo fi màggee fi écrit xam sa cosaan bi gis nga samay moroom ma fi nekk samay mag comprendre nga ñun fii lañ amuñu feneen waaw tey bu ñu ñëpp xamee xam sa cosaan a tax ñu xam ñu kon tey ñun lu ñu ak capacité bu ñu mën a am rek xam sa cosaan la ñuy jiital moo waral nga fekk ñu biir xam sa cosaan nii ñuy liggéey ak suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy grand frère ak ñëpp waaw xam sa cosaan boobu laay ñuy wax yow Sokh xam sa cosaan moom ku ne xam na ne bokkoon na ci écurie yi nga xamante ne dañ leen doon tudd mais dañoo dem ba ci biir xam sa cosaan mel ni lu xaw a dellu ginnaaw ana ténor yi ténor xam sa cosaan. non ténor yaa ngi fi c'est que lamb moo tëddee noonu pël lamb day am moment yoo xam ne da ngay nekk ci temps fort bi am moment yoo xam ne da ngay nekk ci temps faible bi mais boo ci nekkee tamit da ngay gëm ni xam nga yàlla mooy maye te mooy xool li ko neex mu koy teg si jaamam mais gars yi ñu ngi liggéey di profité di waxaale suñu papa Malick ñu ngi koy jaajëfal ndax gis nañ li muy daj ci écurie bi bu baax a baax a baax ku sonn ci waa xam sa cosaan la paa boobu Malick ñu ngi. Jordan mu ngi fii mu jugee ci combat am ak rëg-rëg ba léegi daanaka gars yi contact ñu ngi koy contacter mais ba léegi mënul am combat ñu koy ñaanal yàlla defal ko combat mu ngi ñëw de mu ngi. waaw noonu la demee xam nga defet moom boo si jugee mbër bu nekk ay fuftandiku pour jëm si yow mais jo poids lourd la boo xam ne ci kaw la nekk te ay adversaire am a ngi ci làmb nañ ko jox ay adversaire am rek mu bëre ndax xale la waaw. waaw Onde le Fou mu ngi ne di contact comprendre nga gars yi ñu ngi fi de gars yi ñu ngi fi ñu ngi liggéey nag waaw te bëgg nañ déwén moom xam nga. promoteurs yi ñoo yabut xam sa cosaan. non ankay mbër yee ngi bëri di mbër xam sa cosaan yi ñu ngi bëri de ñun presque. ñi tax ñuy wax xam sa cosaan la. waaw mais xam nga rek ku nekk tamit xam nga da ngay xool li la gënal nga koy def peut-être combat yi ñu leen di wax moo leen arrangé wul moo tax jëluñu ko mais ñu ngi leen di contacter pour combat de ñoom ñëpp ku ci nekk Onde le Fou Naaru Sogas Jordan ak ñoom ñëpp promoteurs yi ngi leen di contacter peut-être lañ leen di wax moo leen arrangé wul parce que ku ci nekk li la arrangé yow xam nga ko. ñu dem ci sa combat nga jóge si Nandi Fall nga daan ko jël boo xamante ne kenn werante wu ko takkul suuf laam-laame wuñ ko Gamou Gueye jógee ci victoire moom tamit tey jii bi ngay bëree ki nga xamante ne mooy Nandi Fall ñëpp na yaa ko ëpp doole moo tax nga daan ko yaa ko mën moo tax nga daan ko tey nga daje xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon am doole tey lan nga mun a wax nit ñi ak nan ngay génnee sa bopp ci combat bi ba won Gamou Gueye ne ko yaa ko mën won sénégalais ne ko ni ma mënee Nandi Fall sénégalais yi nga won leen ne noonu laa mënee Gamou Gueye. en tout cas lu wér te wóor mooy loolu moom la 15 mars lay leer ndax Gamou Gueye maa ngi ko dégg benn interview am ñu ne ko yàgg Sokh ku ëpp doole mu ne moo ëpp doole yàgg Sokh ku dàq bëre mu ne moo dàq bëre ku ëpp fit mu ne moo ëpp fit ku dàq xeex mu ne moo dàq xeex Gamou Gueye caaxaan baaxul mag du caaxaan te mag du nax boppam bu la 15 mars boo ñëwee ci géew bi li nga waxoon yëpp di nga ko weddiwaat. da ngaa jàpp ne Gamou Gueye mag la. non luy loolu man mii mag laa duma xale bu ndaw comprendre nga mais boobu déggee ma naan ko caaxaan baaxul xale bu ndaw bu toll ci raam ak jàng dox kooku mooy moom caaxaan ñu koy tete xale du foo te nit du nax boppam comprendre nga ñi lay conseiller nekk sa ginnaaw di la ñaax ñu ngi lay nax bu la 15 mars boo ñëwee si digg géew ba taxaw jàkkaarloog Sokh di nga tal leneen lu dul li nga waxoon noonu man foofu laa lay tontoo du ma la tontu ci ay site internet yi ay wax moo ñëwee la 15 mars si digg géew bi di nga xam ndax yaa ëpp doole wala yaa dàq bëre wala yaa dàq xeex wala yaa ëpp fit na nga taxaw nag dëggal lool dégg
ma ne ko Sokh nee na combat bi à domicile la day dox jëli ko bu paree jox la paas nga ñibbi nee na du ko nangu da lay daan ba pare dimanche bi ci topp mu ñëw ànd ak yow ngeen bàkku. waaw comme ni ma koy daanee rek bu dimanche bi ci toppee ñu daje stade bàkku man làmb ji bu nekkoon biir campement Ngeexo sax pël bu soobee yàlla ak yonent bu arbitre poussé sama diggante ak Gamou Gueye dinaa jëflanteeg moom li ma war a jëflanteeg moom ci fulla ak fayda nag jël li moom dem sama yoon. lan moo tax nga jël avance bi. champion la xale la def na ay preuve am ci làmb Gamou Gueye am na 13 combats la am 11 victoires 2 défaites kooku champion la kenn bañalu ko waaye bu arbitre bi sifflé mu simmeeku taxaw ñu taxaw ci digg géew bi li mu waxoon yëpp dina delluwaat ginnaaw. mais est-ce que poids masse bi nga yokk ci combat bi baax na. non gis ne Gamou Gueye dafa wàññi masse yow ñu gis ne da ngaa yokk instant bi da ngaa gën a diis est-ce que dina la arranger. te damay gën a diis di dem ci kàttanu yàlla. di nga am rapidité. en tout cas li wér te wóor mooy xale la yaramu xale laa yor sama yaram bii lu ma ko teg mu nangu ko te daj naa ay coono li wér te wóor mooy jël naa maas ak jëluma maas le 15 mars bu ma simeekoo kenn du ne Sokh néew na doole ñaar su ma defee jom def fula bu ma dalee ci kaw Gamou Gueye mu tëdd laa la wax maa la wax li mais xam nga ne Gamou Gueye loxo bi daa tàng jër fu mu xas ba jug moom jàmm du fa. loxo ñëpp a tàng xale bu ndaw sax bu la dóoree nga yëg ko te dóore dëkk la woon fayoo ko tas. bëri li ñuy wax ñu gis ne Pikine 100% Pikine bi dafa des problème bi lan la. 100% Pikine bi de bu desee man yëgu ma ko man Sokh ndax man ñi ma si war a jëflanteel yëpp maa jëflanteeg ñoom muy ténor yu mag yi nekk si kaw yëpp su may frère lañ dañuy sonn ci samay bis dañ may ñaanal lu ñu xam pour tey Sokh am ndam ñu ngi koy def muy Eumeu Sène di Ama Baldé di Boy Niang di ñëpp comprendre nga yooyu sax amu ci importance. parce que tey man li may doon ci làmb maa koy def sama bopp du Eumeu Sène ay nekk sama ginnaaw wala Ama wala Boy Niang rek may xool ci ñoom pour war a nekk li may fi ma jëm pël xale laa maa fay yóbbu sama bopp déedéet. soo ku nekkoon ci jafe-jafe relancer waat prouver waat génnaat lan la secret. waa Pikine la ñoo ma ñaax nekk sama ginnaaw ndax mënoon naa daanu ñu beddi ma mais dama daanu ñu gën ma gëmloo ni tey nga war a gën a mën a def sa bopp champion. tey loolu motivation boobu moom laay doxee ba tey te duma ci mës a dellu ginnaaw fekk yegguma fi ma war a yegg ci làmb incha allah. tey biir Pikine duñ tudd Ama Baldé duñ tudd Boy Niang wala Eumeu Sène te teguñ la ci wala duñ tudd Eumeu Sène te teguñ ci Sokh nga prouvé loolu ci làmb ji mais nag ba tey ci Tëngéej lañ jëm combat bi xam nga ne combat revanche la ndax da nga génn ci doomu daangu ci défaite nga fa jóge te Gamou Gueye ku ne xam na ne poulain wu doomu daangu la te lan nga ñu mën a wax say fans lan nga leen mën a wax ci combat bi revanche ngay bëri. non du revanche xam nga lu tax du revanche buñ ko defee ci revanche rek course bi day gudd ndax dama fa dugg daan Youssou Ndour bu lebu gi te bi ma koy daan boobu Youssou Ndour kese ngay dégg Tëngéej ma daan ko bëreeg doomu dangu mu daan ma. Gamou Gueye dafa bokk ci sama yoonu làmb ma war a bëreeg moom du cadre doomu dangu dafa maa daan ma bëgg a dem jëli Gamou Gueye pour fay wala déedéet dépassé naa foofu ci làmb Gamou Gueye suma adversaire la munu ma ko woon teggi munu ma teggi ci course bi la bokk dama koy jël jaar ak moom fi ma jaar ak gars yi rek continuer dem bëreeg ñi ma war a bëreel. mobilisation bi ma ñëw foofu tamit promoteur bi promoteur bu bees la moo xam mu yor moo xam da koy takkale moo xam dafa am ñu nekk ci ginnaaw mais nag ay moyen boppam moom lay demee ci làmb ji tey jii nii naka nga war a mobiliser stade ba moom mu kontaan yëg ne Sokh mi kat rëccuwuma li ma ko tëggee ba beneen yoon bu xalaatee tëgg rek yow lay njëkk a xalaat. waaw pël loolu du dara parce que instant yi nii may wax ak yow nii rek Wally Seck jëndal na ma 10 bologu ticket Wally Seck jëndal na ma 10 bologu ticket Wally Seck comprendre nga minu bu Grand Yoff ñëwagul Thierno Nomba tey la ma woo ni ma gàtt naa la jëndal ay bologu ticket ba nga doyal président AS Pikine Modou Gueye nee na ma ñëwal kër ga loo bëgg ci billet dinaa ko jënd pël man Pikine combat bii nii laa la wax li ma ci gis ci ndimbal yoo xam ne ñoo ñëw taxaw pour jàpp ci combat musuma koo am ci sama lamb musuma ko sentir sama lamb comprendre nga Fallou borom Belgique barki Serigne Touba barki démb la ma yónnee xaalis bu bëri sax comprendre nga ak ñeneen Mbay Tos borom Italie barkaati démb la ma yónnee xaalis Omar Thiam barki démb la ñibbi si ñëw yëkkati xaalis bëri jox ma man combat bi jooy ma si jàppale Isaaxa Diop monsieur le maire gis nga mu ngi taxaw moom it pour jàpp si ay ummi si Rama Maki sama xarit sama doomu nday moom itam amul lu mu ci dajul bari na Pape Mbacke kenn manqué wul cer borom terrain bokku jëf Daouda borom wakaam gars yi ñu ngi siy jàpp comprendre nga ay Maud Lamine Mbaye bu ginnaaw raay nekk adjoint maire ay ñoom Pape Diagne monsieur le maire xam nga bu Ablaye Diop bu ginnaaw raay ñoom ñëpp barki Seydina Mouhamed ku ci nekk loo xam yaa ngi koy def
mais Gamou Gueye nee na bakkanam la teg ci combat. bu ci tegee bakkanam man sama àdduna ak alaxira laa ci teg man maa ko gën a jekk ci dem ci làmb fuuf man la làmb gën a soxla ndax maa war a bëreeg ténor yi nekk ci kaw comprendre nga kon moom bu ci tegee bakkanam day xaru rek ndax boobu moom bu ci tegee bakkanam billaay wallaay taala dama koy foqati dem sama yoon loolu moom amu. bu tegee jaasi am na ci yow. bu ko ci tegee laa la wax ndam lii ñuy yóotu ji bu ci tegee loxoom wàcc na loxo ba wàcc na dootu ko defati. le 15 luy xew luy xew. pël boo buggee dégg dëgg Gamou Gueye day nax waa Tëngéej le 15 liy xew ci digg géew bi yëpp si kàttanu yàlla man maa koy def. yaay dirigé. bu soobee yàlla ak yonent bu arbitre bi poussé maay dox bëre jëg. yaay xeex maay def lépp ba keroog muy daan. yaay bëre. lépp kay maa koy def ba. yëngal ci kaw. maay yëngal stade bi maay fecc mu neex man Sokh maay duy stade bi fecc gars yi bëgg maay bëre Sénégal nangu ni war fii du sama place. kon beneen bi xam nga. Gamou Gueye dañu ne que le meilleur gagne te yàlla na doon moom meilleur bi. mu ne que le meilleur gagne waaw que le meilleur gagne loolu waxu sportif la mais bu sañoon mooy am ndam. loolu la nee na moom yàlla na doon meilleur. waaw mais meilleur bi tamit man dama koy ñaanal suma bopp te xam naa ne je serai le meilleur. mais xam nga ne da lay faxas. kan moo may faxas loolu mënut a nekk Gamou Gueye day wax rek loolu ay wax la buñ taxawee le 15 mars mu simmeeku daw jaayu taxaw ci kanamam mu leer ko ni fii arbitre pousse moo fi des barke Serigne Saliou lu Gamou Gueye waxoon dina ko wanaat. di nga ko wan ne ko ni nga wanee Nandi Fall ni nga mënee Nandi Fall noonu nga ko mën. bàyyil Nandi Fall loolu weesu na Gamou Gueye fi nekk te bu arbitre bi poussé laa la wax lu gën a métti li ma tegal. bàyyi Nandi Fall xam nga dama bàyyi Nandi Fall sénégalais yëpp dañ ne da nga ëpp Nandi Fall doole da nga ko mën moo tax nga daan ko tey tolloo nga ak sa ki nga xamante ne mooy sa morom moo tax Nandi Fall duñ ko mën a wax. su ma ko daanaatee tamit loolu la ñuy wax rek ndax li ma indil Nandi Fall lu ko gën a pire laa koy indil bu arbitre bi sifflé damay xuus dox bu taxawee ma teg ko lu métti jël li moom dem. est-ce que laajul tey combat bi. laajul tey laajul dara xale bu liggéeyee ba pare bu ñëwee daa war a def jom def fulla. sa yaram daa tàng. te liggéey naa ba sama xel dal su ma ñëwee damay confirmer li ma liggéey. sa yaram daa tàng. jër. xar fa xuufee. non xar fa fuufay loolu deuxième la man li ma gëm mooy li wér te wóor mooy entraîné naa ci combat bi lu ma war a mën a may ndam ci kaw kudul Gamou Gueye waaw loolu laa gën a gëm sax ay mystique ak affaire yooyu ci làmb la bokk nag ndax dinañ sangu dinañ takk ndax budul dara bët nit ñi lay xool mais man yaakaaruma ni tey mystique mooy daan Gamou Gueye lu méttee méttee koy daan waaw. pare nga pour yéen ko. dama ko koy yen loolu amul pare ak ñàkk a pare su taxawee dëggal boppam barki maam Serap Fall ma yen ko lu ko góor mus tay teg. continue. waaw di woo Jerry Boston sama grand frère Alaaji Mbay dogo kooku sama nit la parce que Alaaji Mbay muy guddi di bëccëg di ngoon di lu mu xewle Alaaji Mbay moo fay njëkk teg tànkam di ma topp guddi ak bëccëg suba ak ngoon kooku aw ma fayam dama koy sant di ko ñaanal bu baax di ñaanal waa écurie Xam Sa Cosaan yëpp di ko commencé si Malick Ñing suñu papa di ko commencé ci moo coach suñu entraîneur di wax lëppi maa ngi ñaanal gaa yëpp waa Xam Sa Cosaan ñi am combat Eumeu Junior yàlla na ko suñu borom defal ndam bu sedd guy di ñaanal Building sama doom yàlla na ko yàlla defal ndam di ñaanal Pëy borom Looro yàlla na ko suñu borom taxaw di ñaanal Looro yëpp jàmm ku ci mel ni Mor Lobe sama xarit sama doom. waaw ay ñoom ma texe Lamine xam na ñi may wax ni ay Ilimane sa Looro ay Aada Lak Dior ay Pape Kuli foofu suñu dëkk la ñun fa lañ débuté fa lañ njëkk a jëlee ay trophée kon nañ leen di ñaanal comprendre nga di ñaanal waa Xam Sa Cosaan yëpp di ñaanal nag samay gaan yu may àndal guddeeg bëccëg ku ci mel ni Moussa Ndiaye du nelaw guddi du nelaw bëccëg ndax Sokh barki Seydina Mouhamed lu nekk lay dégg ci Sokh ak ñoom Ousmane Tine ñoom Cheikh Diagne ñoom Khadim Seras comprendre nga ñoom Ahmed Ñangoor gi gars yëpp maa leen di bëggee ñoom Paulis ñoom Zal xam nga ñoom Demba Diaga xam nga ay Mo Tala S ay Gaynde Moussa Niass bari nañ booy yi dañoo sonn ci man trop xam nga di ñaanal Dame yàlla na ko suñu borom may combat mu am ci ndam bu sedd guy sama xarit la sama doomu nday la sama lépp la di ko ñaanal Alaaji Sey comprendre nga di ñaanal suma frère Jetli yàlla suñu borom taxaw ko ci lépp rendez-vous bi dimanche la. combat bi dugal na recours na ko waa CNG jox victoire am parce que moo daaneel amul fenn comprendre nga rendez-vous bi nag di wax dimanche la. bu soobee yàlla ak yonent bi bu naajee ba naaj midi dina fekk ci biir stade bi. kon fanaanu. non fanaanu ma nag lamb ji jarul fanaan pël damay ñëw midi rek. dimanche kan moo may invité yaa Gamou Gueye nee na moo ma invité. waaw boo demee bu la invité lundi moom bu lëndee boo demee da ngay fekk ñu tëj ko ci nekk di ko masaw incha allah leer laa la wax maa la wax loolu lundi boo fa demee doo fa am accès barki maam Serap Fall lu mel ni midi laa la wax
boo fa demee lënd da ngay fekk ñu tëj ko ci néeg naan ko massa lamb noonu la waaw. merci beaucoup lii laa indiloon fii ci Sokh ginnaaw bi ma jógee ci gàmmu gi. ku ne day gërëm hôtesse yi ak niñ koy waajalee. waaw pël waaw loolu dama ciy gërëm xam nga samay rakk ku ci mel ni ñoom Asu ñoom Mariane xam nga ñoom Awa ak suma soxna Jike Diouf comprendre nga yaay Seydina Mouhamed di wax ne xam nga ñoom depuis boobu ba léegi tooguñu gëmmuñu nelawuñu ginnaaw raay gépp tali bees gépp ñu ngi ci di defar ay hôtesse di préparer combat bëgg rek lu ko taaral comprendre nga te pël li ci ëpp importance man bientôt damay bàyyi làmb. lu xew. ndax dama am benn pro sama pro baay nii Josis ko buy signé may bàyyi làmb daa métti booy bi laay jiital defar ko mu mel ni Chris mbaa Messi mbaa Sadio Mané te xam naa ne moo ko amee benn moom sama biir gaale moom damay bàyyi làmb ndax moom tànk yooyu maay si. mooy suñu caatu kër di ko ñaanal yàlla suñu borom taxaw ko comprendre nga ba mu yegg fi ñoom Messi ak ñoom Chris yegg di ñaanal paa bi tamit suma rak am na combat di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko si ndam ci barki Seydina Mouhamed comprendre nga. non paa bi non jat li tëbal naa ko day dellu États-Unis comprendre nga paa bi dama ko bëgg a yóbbu kaaw moom it mu bàyyi làmb ma jiital pro bi mu signé rek ma bàyyi làmb ndax làmb dafa métti pël lu nekk. làmb dañ laa soxla sa fan si buñ déggee est-ce que dina leen neex. non man maa ngi ci de man ñoom xam nañ ni sax làmb dee sama biir xol man damay wax nii rek Serigne Touba xam na ni làmb fu ci mbër teg tànkam ci kàttanu yàlla ak yonent bi sama tànk bi dinaa ko fa teg. Poroze. delloo ziar soxna. nga yor ay mag yu bëri. yàlla dafa dogal ni ñun suñu famille moom dañoo teel a bëgg sport waaw ma am ñetti mag ñu nekk ci arène bi yàlla di leen ci suturaal bu baax a baax di ñaanal sama mag nag combat bi mu jëm nii yàlla na ko ci yàlla suturaal parce que liggéey na bu baax a baax ñooy nekk ak moom chaque jour que jëfee ñooy nekk ak moom gis nañ coono yu muy daj bu baax a baax yàlla na ko yàlla suturaal bu baax a baax waaw. nekk ak mbër yomb na. yomb na yombul mais yàlla bu la natoo mag joo xam ne mooy loolu Baay Faal la nitu nit ñi la waaw loolu du am pression loolu doo am pression fenn waaw kenn du ko gis ci mbedd yërëm ko wala mooy loolu noonu macha allah Baay Faal la. footballeur bi day demee stade dimanche. pourquoi pas man bu may fubal moom day bàyyi lépp du entraîner du def dara day ñëw nekk sama wet. waaw man maa ngi maa daaru fut laa nekk. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla xam nga football du bëre. football moom macha allah boo ci tekkee moom waaw amul leneen. amul leneen. merci beaucoup. ok ñoo far. di wax nag sama ñaari peleñaa yi nekk gàlle ku ci mel ni Ndeye ak Fatou comprendre nga ñoom itamit sonn nañ ci affaire yi bu baax pël daal affaire yi man en tout cas damay santaat sama yaay rek bu baax ndax mosuma dem fenn sonn daj fa coono boo xam ne dama naan sama yaay liggéeyul fépp fu ma dem ci àdduna billaahi wallaahi taalaay lu ñu fay xëccoo bu doonee benn su ma ci amul benn boobu dinaa ci am xaaj kon damay ñaanalaat sama yaay rek wér gu yaram ak gudd fan di ko ñaanal bépp waajur waaw di ñaan yàlla na jàmm yàgg Sénégal ba dimanche ñu dox ndànk dem jëli li ñu moom ñibbisiwaat que le meilleur gagne fair play. waaw fair play non violence ba dimanche incha allah stade neex yëngu ambiance mu tas ku nekk ñibbi si jàmm foofu daal di toj ñu xool ñaari xale yi wax ji bëri na nag mais après jëf mooy des dimanche di jox dig daje ñëpp 15 mars fee ca arène nationale foofu dina neex dina yëngu cey le 15.